Jangoro jamono jangi ni Yamei safarasi Yo Ngora jombo andu nañu naw jëm ci rewu ñak jëm fassene fa tak jabar am fay dom dak lepp sa xal bëgg bëgg sa deug deug ñak jom lañu seug deug dem ba xel xalaat dotul xel dul ay salat jëfi malaat gemintele ci genné kaddu ku jak suba jak di laaj ban ration mo kay xaar limu seen ci tay mo doy war ba mu jëy yobbu fitam naf so franku laaj ci xolu bëgg bëgg yu gaddu fitam li xaar suñu doomi suba buñu seggul tay mu doon musiba mu ngi gindi di xéñu jali fi musiba xela baan xalaat ja xaan tri di ja xaan li nga gis ci télé ba di répété wu ci mbéd mi fréquemment bien ferrar comme vrai diamant redenté lay sét ndax goor durante ko pen ndax gel seytane nan waw goor ni la bëgg ngeen mel togaay buntu kër yi jëw lay wané ku na japp sa morom ni ya ko tané dundub dem jaxan ci géw politique gi digé bour ak fentigi téwuri rek sëgg ci téw sigi pratique nada askan wi sagane ada de du ciosan di xalaté fan lu télé bu kepp ci mbalit mu an rewande wërti wala ni wanent xalé ba ñënent du moy métier jël jang tégené tok ci bop koñ di dégené sen la xasu bon tégené mo reni fatelo sen tis wajuri tarxis jital xaliss roci bu mu ñent ak trans damu ku jëg Italy wala France tenan c'est pas du goro sama dom lu yey so goro ndax yetto goro munuma don so goro dole pos lif deug ci bere bu até kay ne bu jant ba ku yegul tinul deugal ma jaay jaay ñu na asman du tawte xinul senegal lañu miné corruption injustice ne bu xet mi éruption ku lal botu nguur gi ay matolé talal ni sila wala tik jël sila liberté d'expression lañu yenn pression tiaxal kat la dara jam yeug ba tol ak bu kilifa wala kilifa dara jam wacc ba tol ak bu tiaxal kat point d'interrogation ndax kat fofu question mu ngi feu kone ko jutogul saxagul sax wel naka la ko ponkal di timé bay genn genn ban plaisir la jigen gis ci moromu jigenam goro gor di am rapport kam guñu suruk dañ ci gennam jangoro jamono jangi ikra bu gis ñiteli bat fikra liñu war moy jangi xel kom la wëdi ko dunya bom la yenn ñak jom la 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 jabaru borom kër gi di ut ci neegu locataire bi bañu aj tankam ci air bi lan ngay ut ci kaw jabaru jambur bañ lay bet ngay te parenthère bi fa la sama mbokk yi limuy tek suuf ba mu jara len sak sen mbokk ak kan ñi xëccio suuf gas sen kan ñu ko non lim dara sakkan fa la wa koñ bi tek ñewetaan bay sulli neew pour ku bi teew wala sacrifier doomu jambur pour am ndam te muy tax ñu nan dem bokk lak li ñi tam ñaciar bu gëlem xous jëm ci lendem kous kondrong to galé ku tekku ko béré yenu dool ci suuf selam mu jog taxaw ci saasi mu tagok sagom xel mi na fess ni écriture bi ngay effacer ak sagom xel me ngi fi won dem su goudi waye tane fi melni luñu buddi ñi naan ay jine ko japp yobule ko ci xam maami sanguko seytane naan mer bi ci ko ci fal ci tek ñu sanguko tek ci plancar ñu jël taxi ñi car ñi amul place tok kor bi yabina yof ñongo bañu rebe ba ñew ku nekk sa yaay yëkëti putelo safara dal la diiw naan bëggutuma gis tang kër diiw bëgguma sax galen ni ciégué dama amna wala amul tontu be nga suufu ñege naay tégué fu ñu jëm ak ñaaw té fi sa faana yilif chef fi iman tumu ranké aduna tu ngëp kaw té fi ci xala xeli la telek internet na tiarax jeul ngorok jom warax soppi doxi nak waxin du moyu lu aram ci nekkin du moyu ndigal fal téré ku wax deug ñu dal di la méré di agné sa faan di ko réré tolu deug far gaay wara franku lay na tiaxal ar gaay tolu ihsan far daay ki wara fay lak bi du pompier cheikhum rabbi la du nasaran ci nga wara copier dik le nabi la xam ya lay garab gi sakku jur cheikhum rabbi mu gindi la ci law rabbi nga daal de muccu ci isa bi J-A-S-T-O-N Gaston Alias Baisen Alias Bandi Mike Double Delu tu sa pop Yai Lup Dara Genu Le Safara Sengi Si Yow Yalai Safara Si Tamugi Si Yow Yile Gana Jege Se Pumu Khol bokay set ken sa bop nokay gisse nokay gisse deppal delu ci sa bop nga yek soga nek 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 yek soga nek